Rewmi 24 TV. wax ni suñuy parrainage validé nañ xawoon naa nag jafe ndax yàgg nañ ci biir lool ndax ay jafe-jafe pour traiter clé bi li indi jafe-jafe yi mooy lu ci yàgg a yàgg ñoom bi ñuy bind ak li ñuy traité candidat ñun bi nga xam ne moo ñu jiitu ay données lañ ñu jox donc ñoom pendant longtemps ñu ngi traité données kooku te xamuñu ni du suñu bos donc loolu moo ko xaw a tardeel mais yàlla def na ci jàmm ñuy remercier le peuple sénégalais bi nga xam ni ci diir bu ndaw contrairement à ñi des fexe nañ ba Bassirou Diomaye Faye am parrainage yu doy te ñëpp xam nañ ni parrainage même ñetti weer doyul pour nga matal ko donc ñu ngi remercier le peuple sénégalais ñëpp ñi nga xam ni mobiliser nañ seen énergie di ñaan yàlla fii ak élection yi di ñëw régime bi bañ a indee ci benn problème parce que mbir mi jaxasoo na ba pare nañu xool léegi lan mooy ñoŋal élection yi pour jàmm mën a am ci réew mi merci.